jërëjëf Seydina Alioune dama ñemewul a dugg ak yow ci émission te jaaruma kër Seydil Hadji Malick ndax loolu mooy wéeruwaay loolu mooy jaarukaay bi waaye mënuñu bañ a ñëw ci actualité réew mi Seydina Alioune gis nga réew mi ay jamono le président Macky Sall moo fi nekkoon nekk président réew mi yàlla dogal le président Ousmane Sonko ànd ak le président Diomaye Faye jamono yi ngay wax dëggantaan di leen défendre jamono boobu défendre président Ousmane Sonko ak défendre président Diomaye yombul lan nga gisoon ba tax nga taxaw dëggal leen ba jubal jubanti bi ñëw tey. waaw xam nga benn kilifa daf ma woo wax ma lu sedd sama xol mooy foo dëkk ma ni ko Tiwaawan mu ni ma kuy sa sëriñ ma ni ko Serigne Babacar Sy Mansour mu ni dëggu rek lañ xam ci moom ma ni ko moom rek ngeen xam ci moom mu ni ma da nga def lu kenn musul xalaat a def mooy man gis naa ñoo xamante ni indi nañ alal ci yow man ay centaine de millions lañ ma indil pour ma xeex Ousmane Sonko sama soxna moo ma ci génne ñoom sëñ Babacar a ngi nii tëdd naa guddi bu ma neexoon mën la diw woona ma ni ma 16 millions lañ teg sama loxo maa ngi nii ci oto bi fan laa lay fekk ma ne ko fenn loolu xaraam na ci man pour lan ma xeex nit koo xamante ni daf ni yéen réew mi xale yi dinaa leen dimbali ngeen génn ci ndóol man ndóolu ma sama daara ji amul fay amul yalwaani li ma neex la ñuy lekk te du ma lekk gu walaakaan géwal piir la du ma lekk lu naqari boo fa demee comme hôtel du moroomu fii ma ni leen nag dafa am loo xamante ni bu amee ragal péete day xañ a wërsëg yéen a ngi may diaboliser ci ki ma xamul kan la ñu def erreur xale yi jox ma Ousmane Sonko ma déglu ko man diaboliser woon nañ ma ak moom diaboliser ma ak Ngagne Demba ba ma taxaw ne ngañ mii de li mu wax bu dee moo ko wax danaa ko duma te nag ma wax la ñaari baat man sama jaasi soriwu ma de coolee fi nekk ak am rek man sama jaasi soriwu ma boo dalee ci kër Alaaji Malick dumawuma la da ngaa sant si maa ngi koy giñ ci yàlla ak ku la mën a yilif ñaari fan bu ma la ko mayee buñ la majjaalalul ma delloo sëñ Babacar Kourouso ku ma mos a attaqué it nattu dal na la ñëpp teg ci seen bët ku kenn ñemewul a attaqué sañ naa taxaw wax nit ñi di doog a wax jëmale ci moom te booba day fekk bale naa ko ba mu set ma dem Gàmbi tëju fa la may tëju yàlla dimbali ma wan ma ni ma Ousmane Sonko du falo waaye ci kàddoom lay faloo avant élection yi. avant élection yi ma toog ak kilifa ma ne ko man de li ma gis jaaxal na ma mu ni ma ne ko Ousmane Sonko day du falo waaye kim naan moom la kooku mooy falu ca kenn du ko dindi ma jóge fa ay xale dajale xaalis bu bari jox ma dem Casamance liggéey fa la ma doon liggéey ma gis ay saltige yu bari ay féticheurs yu bari di rendi ay nag ci région yi ma wax ak benn kilifa ni ko région bu ne dama fay def ñaari fan bu fekkente ni si ni nag mënu leen budget boobu may leen ma def ñaari région yoo xamante ni si ni danaa liggéey li may liggéey ci kattanu yàlla ak mbaaxam luñ fa defoon danaa ko demine loolu moo waral bisu élection yi man kenn jaralu ma may déplacé wu dimanche di ñëw Tivaouane ku dul Serigne Babacar wala njabootam soxla ma waaye élection may benn président jaralu ma may wate ñaari yoon laa mos a wate ci sama àdduna benn bi dama doon sagal sama jarbaat wax ko ni ko li may néew xam-xam sama carte wii bu ma ko jëlee dugal ko ci urne bi kenn mënul fexe ba fi ma watee kenn du fa gañe ko maa fay gañe force li may néew xam-xam mën naa loolu muy faama ma toog fii ngénte ci kër gi mu ni ma ñëwal wateel Diop Sy ma ñëw wateel koo pare ni ko da ngeen di gañe force kenn mënu ci dara force da ngeen di gañe neex naqar ndax wate naa pare li leen doon rëcc mooy ñu jàpp ma yeew sànni fële ma bañ a dugg école 6 wate bi ci desit maa dawal sama oto ñëw bi may watee fa laa fekk Diop Sy ma yore sama wet man bureau bi may watee du ma rang ma wate ba pare génn tappeel jouru élection yi vidéo bi ma def sama oto dama ni dana seddu guyi bu seddul guyi bu Serigne Babacar amul dara ci yàlla bu ma fanaan élection yi day seddu guyi bu seddul laa bu dee Serigne Babacar am na dara ci yàlla bu ma fanaan di muy taw kilifa bu ne woon a ma élection présidentielle yi waaye ñun ay njabootu Alaaji Malick lañ Allah bu ñuy ñaan Cheikhul Hadji Malick la ñuy wékk suñu lépp bi may ñëw li ma jàng ci limu salaatul fatiha dama ko teg Njaasaan bi ma paree dama ne li ma jàng ci salaatu fatiha maa ngi ko bàyyi buntu Njaasaan bu dee Diomaye Faye gañewul waa Popenguine laa koy yéene du ma ko yéene sëñ Babacar waa Popenguine laa koy yéene
lan moo tax ñun ñii ay sët bëgg suñuy kilifa duñ jàppale ñun ci barke Tiwaawan la ñuy ñaan ñeneen ñi ñaan nag fu ñu ñaan ñoo xam waaye man bu may ñaan li may ñaan damay dem ba ca waaja wax ko boo ma fekkee may ñaan jëwee sëñ Babacar da nga naan damay xuloo sëriñ bi lii laa bëgg nangam ak nangam man nag sa soldaar laa maa ngi dem wasalaam man lañ njëkk a rendi sama sëfoor ci tag yonent bi man Tiwaawan lu ne lañ may defal man lu lan am Tiwaawan lañ njëkk a rendi sama sëfoor sa chauffeur yow may dem Casamance di jàngi rebelle yi baraake ñu ma war a doom boori kañu rebelle yi baraake oto bi sëfoor bi xëqanteeg ñoom gars yi padd ko rendi ko ci sa kanam laa njëkk a gis Serigne Babacar Sy kenn wanuma ko bis boobu laa njëkk a gis Serigne Babacar yaa man azhara laa jàng ni ko tey ngay ñàkk koo dootul am ci àdduna ndax sama àdduna tay la naa la ko ndax sama àdduna yëpp liggéeyal Tiwaawan la awma leneen lu may def séquma kenn leen foo ma gisit sagu Tiwaawan lay wut mais bi ma gisee ak bonekaara bi muy traversé gars yi daw ma jikki-jikki rek man perte man xam sapeur yi ñu ñëwoon doon jël si ñooñu doon laaj kenn ki daal ne man de bi may dégg ñuy daw ci àll bi ñu ngi naan mbay waaye teewul bis boobu it gàmmu ga def naa ko ñu bari tuub te ma tuddale leen Serigne Babacar Sy keroog ku tuub sëñ Babacar laa la tudde sa gàmm googu góor ak jigéen keroog ku tuub Serigne Babacar laa la tudde musuma tuubal doomu aadama tudde ko sam pap kenn rek laa mos a tuubal ci sama àdduna bàyyi kook turam ca Mariama la tuddoon ca bu doon tey jii yaakala laa koy tuddee Adja Kala Mbaye wallahi alazim jigéen ju ma tuubal yaakala laa koy tuddee delloo ko njukkal ci service bi mu yanu ndeysaan waaw loolu moom dama koy def loolu dinaa ci ñëw ci fin bi mais dama bëgg est-ce que li taxoon nga jël décision wu jàppale Ousmane Sonko ak Diomaye bi ñu jëlee pouvoir bi les 100 jours yi nga xam moom lañ def est-ce que gis nga ni jaroon naa ñaanal jaroon nañoo jox réew mi waaw lan nga gis ci 100 jours jaroon nañoo jox réew mi mooy xorma bi njëkk ma waxoon di ba ciy jooy ma ni bàyyi leen xale yi ndax ñoo gën a jox xorma kilifa diine yi benn kilifa daf ma woo ni ma ñii gëmuñu kilifa ma ne ko wallaahi gëm nañ kilifa man dem naa njaga ñaaw dem naa lu mu tir njaga ñaaw kër yëpp dugg naa fa ànd ak sama pap xam naa fa mag ñu yaru xam naa fa mag ñu baax bi ma gisee bàyyi Jomaay xàmmee naa ko xam naa ni kii taalibe Alaaji Malick la du am doom mukk muy yaree di ko déedéet ca gis ngeen ñii buñ fi faloo danañ wan kilifa yi yar boo xamante ni ci la leen kilifa yi di soppee ba faw ca stofeel ga dootu dañ bi Jomaay ñëwee Tiwaawan noo def yow laa njëkk a dégg nga yuuxu loolu laay wax barke alxuraan c'est parce que gis nga ko yaru barke gis nga ko xormaal sa kilifa ba nga yëg ni am na ko summi xormaal sa dàll yi kilifa barke bi mu Seydina demee Touba nu mu def summi dàll yi loolu habitude am la dañ ko yare Ousmane Sonko moo gën a yaru kuy yaru te moo gën a nekk taalibe kuy nekk taalibe ndax lan mooy kenn ku ci nekk boo xoolee ruuxaanam da ngay xam ni kii ku mbaax la kenn ku ci nekk te ma wax la ñaari baat mooy lii gaa yi wax nii ak lii am bokkul de gaa yi dañuy liggéey de man maa toog Casamance gis ak càllale jóge Ndakaaru ba romb ca pont ba di dugg Guinée ca lépp wurus la wax naa ko Casamance laataa élection ya am ma ni leen Casamance daañu dox ci Mouraké daanu dox ci Mouraké mooy dana neex lool ku fa dëkkoon bu yeboo nga delluwaat xanaa xamoon ni mbir yi neexagul Ousmane faloogul de Jomaay ba léegi moo nekk di doxal Ousmane faloogul de xalaatam sax waxagu ko mooy bëgg gi nu bëgg réew mi dëgg la xaar leen ba liñ lijjanti lépp ñu lijjanti ko ci yar ak teggin ba mag ñëpp nangul leen ñu doog a wëlbatiku ma wax la benn wax may la ko musuma ko wax doomu aadama waaw mooy dog bi ñu doon jàng Macky Sall maaye Macky Sall léegi ñi ko ngemboon ay mbër lañ de laa ilaaha illallaah ñi ko ngemboon ay mbër lañ de maanaam fa ma leen jaar moo leen jaaxal mooy damaa daje ak mag mu wax ma kin dénk cummikaayu Macky Sall mag moomu di wax ba xolam sedd ci man mu jox ma dog ba ma wax la Macky Sall kin ko dénkoon fan la dëkkoon ñaari tali Imam Daraame lañ ko doon wax nitu yàlla la woon bu ma ko waxee tey laay doog a tudd turam maa dem ba ca rawdu ba jàng dog ba ca xam nga mag mi bi mu ma koy wax lan la ma wax mooy Macky Sall ñi ko ngem ba ay punkal lañ de diw lañ ko dénk waaye lii buñ ko jàngee dana dem ci yonent bi bu ñëwee danaan du ma def troisième maa nga ma dem jàng ko
barke salaatul fatiha ak sama doom yi yàlla bu ma fekkee seen njëriñ maa dem ba ñaari tali fa ñu dégg def cumbikaayam ma xam ni mbir yi lii rek moo koy réglé ma jàng dog ba Macky Sall xëy jël vol dem Makka delloo ji yonent bi njukkal Macky Sall mag ñi ñoo ko sampoon waaye liñ ko sampe woon mujj gi defu ko ndax dafa ànd ak ay baadoola après ñu trahir ko moo tax mujjam metti waaye Macky Sall moo waroon a defar Sénégal ñoom Bassirou Diomaye ñii bu ñëwoon dañu waroon ñëw rek continuer di liggéey yéen liggéey pas ay lijjanti Macky Sall moo waroon a defar justice su Sénégal Macky Sall moo waroon a tax bourse xale yi àgg 200000 bu ñu demee université dootuñu dinañ mën a takk jabar yor seen i baay waaye ba léegi xale yi bu ñuy jàngee dañuy ñaan seen baay paas loolu Macky Sall moo ko waroon def Macky Sall nag comme que defu ko te ñii wax nañ lii bu ñëwee lii la ñuy def man ma songu leen xam nga ni sàkkuwuma ñaanuma yàlla gis Bassirou Diomaye billaahi musuma ñaan yàlla nit falu président ma gis la musuma yor courant nguur musuma yor ndoxu nguur musuma yaakaar ci buur dara bis bu ne saaku ceeb laay sóor ci sama daara jox yaakaaruma ci buur dara dama ko def rek ngir xale yi bég waaye defuma ngir dara. mais est-ce que ñoom à leur reconnaissance yëg nañ coono bi nga daan daj ci élection yi. ay nit lañ war nañ ko yëg bërki démb biñ avant nomination yi kilifa woon na ma ndax dama gis ay bakkan yu taxaw ci sama kanam triste si lool ma gis réew mi natt yu bari ci ndox di fi dal musiba du bari bu baree bari ñu di ko dund deegu bari amaat deegu bari ma laaj leen lu tax ñu ni dañuy laaj sunu njëg ma def waxtaan daal ni ñi jiite réew mi xale yi doon xeex ngir ñoom seen can jot na pour ñu jox leen ko lu ko may seen liggéey dana yàqu mooy góomu xolu famille yooyu nañ leen dem dàmpi faj leen lu ko mooy naqar woowu mooy tax bàmmeel yi bu fittee ñu bari daañu deewaat la ilaha illallah ñu bari daañu deewaat benn kilifa woo ma ni ma mbir yi dana am nomination sax dana am ñu bari ñu nu raxas waaye ñii buñ ñëwee defar justice moo leen tax a jóg buñ defaree justice bi ñi dee daañu leen càmbar ba tuddal ma sax ay tur waaye sàkkuwuma ci dara lu ma def Sénégal dama ko def rek ngir sagu Tiwaawan mooy man doomu Tiwaawan la Serigne Babacar buñ musaan a jàq ci moom rek lañ daan ñëw mënoo nag toog nag sa mbër tëdd fa mu tëdd nga bëgg a nekk généralam ca jëf yam daan jëf doo ca jëf as lëf ngir dab bànneexam man lu ma def rek bëgg waa Tiwaawan bég la ba ci maladie yii ma doon maye yëpp mën naa cee lekk ay millions yu dul jeex waaye dama ko def rek ngir waa Tiwaawan tiitaru ci loolu kese la. maa ngi lay sant bu baax di la